gaa yi loxo ci ko Bakar ci suuf la ilaha illallah la ilaha illallah mooy miftaahu samawati wal ardi mooy la ilaha illallah la ilaha illallah faal baat boobu mooy miftaahu jannati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal jalal baat boobu di la ilaha illallah na ñëpp jóg taxaw ni maam Cheikh Ibra Fall bawul muridina baat boobu mooy la ilaha illallah la ilaha illallah wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqq ne la ilaha illallah la ilaha illallah faal gaay borom bi du sunu borom ne la ilaha illallah la ilaha illallah wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqq ne la ilaha illallah la ilaha illallah mooy la ilaha illallah la ilaha illallah toog leen suuf xool sëñ bi gaa ñi Moustapha ñooñu maa leen mën a toogloo toog leen xoola da ngeen di toog kuy joxe addiya rek maa leen mën nga a joxalante ko toogloo ñu joxe ko ngeen bañ a jaabante ñëw ba fii kuy joxe addiya joxalante ko mu ñëw ba fii ngeen bàyyi ko mu sikkar bàyyi Modou wax ok bañ la ilaha illallah waa gars yi def leen ndànk ana soppay Cheikh Ibra Fall ku sopp maami Cheikh Modou Moustapha Fall def leen ñu màggal maami Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar Cheikh Ibra Fall góor dëgg Fall maami Cheikh Modou Aminta Fall Allahu akbar la ilaha illallah gaa ñi Cheikh Ibra nee na dama doon doxantoo baat boobu di laa ilaha illallah ndeke egg naa juróom-ñaareel bi asamaan la ilaha illallah la ilaha illallah waaw mbooloo mi def leen ndànk ma ni mbooloo mi def leen ndànk foo jëm ma ni mbooloo mi def leen ndànk waaw Moussa defal ndànk Moussa sikrullah Moussa kalamullah Moussa guddi gi day laylatul xadr sëñ Tuba nee na mu fekk ma maa yomba géej jaa ngi yëngu ne ma jàkkaarloog géej gi ni ko li ashar bi kaw ni abda man yaxfiru zanba bi kaw ni xadimal Moustapha bahru maa yomba waay gars yi déglu leen waay waa dal leen tuuti ma ni guddi gii di laylatul xadr Sëriñ Tuba nee na ni nga ma fekk maa yomba lam yanhu nii guddi gii di laylatul xadr laa wax sëñ Bamba nee na lam yanhu nii zajurun wala wahidu fii laylatul xadri wa yowmal hiidu nee na guddi gii mi ma fekk maa yomba tegu ma cin tegaluñu ma cin tibbu ma tëddu ma nee na keroog la ma sunu borom ni guddi gii di laylatul xadr dootul ump noo ko bëggee dinaa la ko xamale noo ko bëggee léegi sax weer wi di weeru koor may naa la ko moo tax nun taalibe yi war na noo fonk weeru koor fa la ilaha illallah maam Cheikh Ibra nee na li tax ma bëgg nag tey ji jàngale ci wormaal pàkk boobu di Touba la ilaha illallah 1927 sëñ Bamba daa dem Touba sëñ Modou Moustapha toog ñetti fan ni ana mag ñi kan mooy dem Thiès tàgge ji Serigne Touba Cheikh Ibra fa la ilaha illallah menn mag ñi mu wutu jub dem ni Cheikh Ibra sëñ Bamba dem na Touba la ilaha illallah
ba yàgg Cheikh Issa Diène ni ko boole maag ñeent fukk ci kër sëñ Massamba yu fa la inna la boole maag ñeent fukk yu neex baat ci kër sëñ Massamba ma ànd ak ñoom wax Cheikh Ibra la inna la mbooloo mi bu ngeen àndu teg dal ku nekk di jooy dëgg la nag jël yi mënta ñàkk waaw Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah ku sopp Cheikh Ibra Fall dem leen ni ñu màggal Sidi Ibrahim Fall la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha Muhammadu Rasulullah daf leen ñu màggal Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah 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 jaarama Sidi Ibrahim Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall góor dëgg maami Cheikh Modou Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall góor dëgg maami Cheikh Modou Aminta Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall góor dëgg jóg leen taxaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall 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 góor dëgg maami Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ana soppay Serigne Saliou borom xaban ak njurul borom daaray ndooka dama ko soxla waaw mbooloo mi toog leen